kon bépp jullit boo xam ni sa mbokk aajo woona nga dox ci luy sottal aajoom suñ borom dana faj sa aajo yow jullit boobu. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa man shatara musliman satarahu llahu yawma alqiyaama. képp koo xam ni sa mbokkum jullit dafa juum am rëcc da koo dab nga suturaal ko ëllëg yawmal qiyaam suñ borom dana la suturaal. kon mbokk yi li ñu doon wax ci sunu tàmbali te mooy ni mu munta ñàkke ci dunduk doomu aadama ju dend ak moom, di ko jàjji, di ko gindi, di ko wëlbati, di ko dimbali, xataa ba ci bu ngeen àndoon ci aw yoon jekki-jekki wére di dab ko, ñam àndal ñoo ko war a saytu. doomu aadama juy dox ba yàgg aw dàllam dagg, am na ci ànd boobee ku war a mën a def pexem lu defaraat dàllu jëmm jooju. ay nit bu ñu dëkkee jigéen ne ca war a dem kër, mbooloom jullit yooye war nañoo fexe ba seen mbokkum jullit moomee ñu fexe ba mu am borom kër bu baax. waaye itam mbooloom ay jullit yi góor fu ñu nekk am ci jullit bu góor boo xam ni àgg na ci jamonoy denc, war nañu jàppale ko mu denc. maanaam daal kon jullit bu wërta seetaan mbokkum jullitam. waaw nga xam ni bu yërëm jotee du ko yërëm, bu ñeewant jotee du ko ñeewant. waaw du ko tàppoo itam, maanaam du defu ko muy ko muy toogal, defu ko muy ko muy waxal. loolu du melaw jullit. xadis bii nag Buxaari ak Muslim yëpp daje nañ ci. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ci beneen xadis boo xam ne ba tey Buxaari ak Muslim yëpp dajawaat nañ ci, te mooy masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasadil waxid iza staka minhu adwun tadaa lahu shaa'irul jasadi bishahri walxuma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne julliti ni ñu mel ci seenu soppante, ci seenu yërëmante, ci seenu ñeewantante mi ngi mel ni wenn yaram day bu fenn njàmbate aw mittit, yaram yépp dana ànd jàmbat mittit wax. mu lim nag loo xam ni jullit yi dañ cee war a ànd, mooy ak soppante. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax ni uhibba linnaasi ma uhibba li nafsik. bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp. waaw bëggalal nit ñi li nga bëggal sa bopp. bokk na ci bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp nag mooy nga sopp leen sopp gu wér gu amul benn sikki sàkk bu desul dara. bam ñaareel ba mooy nga yërëm leen, ñeewante leen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. yërëm leen ñi ci kaw suuf, ki ci kaw asamaan yërëm leen. waaw waaye na ngeen di ñeewantente, maanaam jurit ni ñu war a mel ci ñeewantente, ni ñu war a mel ci soppante, ni ñu war a mel ci wormaalante, ni ñu war a mel ci wormaalante nee na dafa mel ni wenn yaram nag bu tànk mettee
day mel ni jëmm jëppay metti bu loxo mettee day mel ni jëmm jëppay metti bu bëñ mettee day mel ni jëmm jëppay metti ni nga xamee ni nag jëmm bu ca benn cër mettee jëmm jëpp ànd yëgandoo mettit wa jullit yi noonu lañu war a def jullit yi dañoo war a fexe ba ñoom itam seenu nekk yin seenu jëfle yinte yin ñu fexe ba jullit bu am jafe-jafe jullit yëpp àndandoo yow taxaw la ba jafe-jafe boobee daldi ruus waaw mooy xadis bii ñu jàng mooy jullit yi seenu soppante seenu wormaalante seenu yërëmante seenu ñëwantante dafa war a mel ni wenn yaram nag bu cër sàngam jàmbatee cër yëpp ànd ak moom rek ba tey ci muamala boobu jëflante googu nga xam ne dañ koy jëflante suñ borom tabaraka wa taala bi muy misaal araayta alladi yukadibu biddiin fa dalika alladi yadu al yatim wala yuxaddu ala taami al miskin waaw wax ne jëmm yoo xam ne nee na seenu lekk seenu ñam duñ ko jox miskin yi delloo wax ni fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim sahun nee na mbugal ñeel na gaa ñi nga xam ne seenu julli gu ñu sànk rekk la waaw alladina yuraauuna wa yamnauna al maun mooy gaa ñi nga xam ne seen jëf ngistal moo koy lal waaye itam seen xol bëgg seen mbokki jullit fanaanu ca ndax bëgg sa mbokkum jullit munta weesu bu la ñaanee nga bañ bu la lebee doo ko lebal bu la àbbee doo ko abal loolu ku bëgg mbokkum jullitam du ko def moo tax suñu boroom wax ni fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahuun alladina hum yuraauuna wa yamnauna al maun seen julli ga daanaka am por rekk la waaye itam seeni jëfandukaay amul seen benn mbokkum jullit mu ca mën a jot waaw ba tey ci wàllu dimbali sa mbokkum jullit sëriñ bi wax na ko ci masalikul jinaan qiila nu ngi ko waxati ba mu wax naan bu fekkee ni fopp nañu siraat ëllëg gàcc ko ci kaw jahannama mooy sawara suñu boroom dana yónni ab àddukat mu wax ni moom wax naada munaadin ab wootekat dana woote ni ayna ahlal xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumaruuna lil janaani musriin waaw suñ boroom ëllëg dana dajale mbindeef yépp ca bisam ba yónni ab wootekat mu wax ne ana ñi daan liggéeyal jullit yi ana ñi daan faj aajo jullit yi ana ñi daan dimbali jullit yi ñu ni ñoo ngi nii suñu boroom ne leen waaxu leen ngeen dugg aljanna bi xayri mihnatin wa xayri fitna bi xayri mihnatin wa xayri fitna waaw bu boobaa seen dugg aljanna ga du ànd ak benn jafe-jafe du ànd ak benn fitnaal bu ñu leen di fitnaal waaw ba tey sëriñ bi wax na ne yëkkati sa alal dimbalee ci boroom xam-xam yi wax nañu ne yu yëpp dajana ci ama tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi waaw sarxe sa alal ak infaaq te mooy financé dajale na yu yëpp
ci dëppoo fadailul infaaqi wa tasadduqi kasiratun jiddan alal mutafaqi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa soññi woon saxaaba yi ci ñuy joxe seen alal ci yoonu yàlla ay rawatina ñuy dimbalante ci seen biir jataay yi fi jaar nettali woon nañu leen Seydina Usmaan kere bi muy jënd bi rawmata di ko jox jullit ñu di ci naan nettali nañu leen bi muy jënd ab dund ca Madina dund bu seer ngir jullit yi dunde ko lii nag ay melo la yoo xam ne jullit yi war nañ cee dellu siwaat xam ne ab jullit dafa war a xam ne jullit mooy mbokkam jullit yi seen alal yi seen mbokki jullit ñoo ko bokk loolu moo waral suñ boroom dinu digal zakatul fitr bu ñuy war yi mu digal nu ñuy joxe murum asaka murum koor waaye loolu moo waral suñ boroom digal nu sax ñuy joxe azaka lu tax suñ boroom digal nu ñuy sarxe suñ boroom digal ñu ñuy def infaq te mooy génn sa alal joxe financé loolu lépp nag ay bunti dimbalante la bunti dimbalante bunti dimbali sa mbokk ndax man-mani tolloowul te ni ko wolof baaxoo waxee naan as gor na la muy dunde yàlla bu ko saay-saay xam waaw de foofu dañu bëgg a wane ne bari waa na koo xam ne na jafe-jafe dundam tollu bokkul ak la nit ña xam ci moom bokkul ak la nit ña xam ci moom mën naa am nit ñi moom jàppe nañu ko ku dara ku amul benn jafe-jafe waaye déedéet mën naa am jafe-jafe yu bari dal na ko da daloon ahlu suffa waaw ñàkk lool bokk ci ñi gën a ñàkk waaye boo leen gisee nag da ngay deen ci ñi gën a womal lañ bokk ngir seenu mën a muñ ngir seenu doylu ngir seenu doyloo yàlla ak seenu nangoo jaam yàlla taxoon na ñu bari jàpp ni ahlu suffa amuñu benn aajo waaw sëriñ bi nag digal na ñi aju ci moom ak képp kuy nangu ak laabiire mu doon ab dimbalaakoon mu doon kuy joxe mu mel ni ab taw maanaam na tabe fa kullu man waafaaka bil tidaa'i fasbub alayhi mataral ataa'i képp ku yittewoo ci yow ñëw rek nanga taw ci moom taw jox ko in kuntu daa ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari nee na bu fekkee ni ko woomal nga bul xaare sa alal ëllëg waaw bul xaare sa alal ëllëg li nga am teel koo joxe sëriñ waxoon na ni fama baalu matrukin bihi nnaasu yabxalu loo xam ni boo faatoo fi nga koy bàyyi moo ndax loolu jar na nay li annahu subhanahu taala huwa allazi ataaka daaka almaala nee na bu ko defee nga xam ni alal jii nga yor ki la ko jox mooy yàlla kon joxe ko rek bala laa yàlla jël fa xaysuma aksarta fiihi talafa li wajhihi ataaka jallal xalafa waaw nee na daal bu la suñ boroom joxe alal ju bari ay waay wëlbatikuwul nga joxewaat ko ngir jëmi yàlla ji yàlla moo la tànn ci jaam ñi wërsëgal la waaye xoolal ñi nga xam ni yàlla moo leen nattoo ak ñàkk ñi nga xam ni azaka yell na ci ñoom nga azakaal leen ñi sarax yell ci ñoom ñi maye yell ci ñoom ñi lebal yell ci ñoom waaye fexeel ba sa mbokkum jullit mu ñëw rek bul tas yaakaaram
tas yaakaari kenn. Seydina Xudar tontu wan na ko jëmm ba mu ko nee sarax ma ngir yàlla, sarax ma ngir yàlla. Seydina Xudar ni ko man de yuruma dara, mu ne ko sarax ma ngir yàlla. Seydina Xudar ni ko yuruma dara, mu ne ko sarax ma ngir yàlla. Seydina Xudar ni ko jàppal ci sama loxo bi jaay ma faje ma sa aajo. mu daal di génn ci marché bi jaay ko ci 3 dërëm yu diinaar. ba mu ko jaayee Seydina Xudar ka ko jënd yóbbu ko teg ko ci këram ab diir nangu koo liggéey la ba mujj Seydina Xudar ni ko nag dama bëgg nga wax ma li nga bëgg ma di la ko liggéeyal, ma di la ko liggéeyal, ndax mënumaa toog ci sa kër gii di dund ci sa dund te defaluma la dara te nga jënd ma ci alal ju lew. jëmm jooja benn bis mu dem móolloo ko, ñëw fekk Seydina Xudar móol na móoli ba tabax bi na ko jëmm jooju bëggee. mu gis ni daal lu mu ko sant rek mu def lu raw lam bëggoon te ci ngëneel lay doon. ba jëmm ju mujj am ak jaaxle ñëw ni ko yoway kan, mu ni ko mënay jaam bi nga jëndoon. mu delluwaat sàkkuwaat ci moom yoway kan, mu ni ko mënay jaam bi nga jëndoon. ba mu 3 yoon mu ni ko ngir jëmmi yàlla wax ma yoway kan. Seydina Xudar ni ko ngir jëmmi yàlla jooju nag moo ma tax tey jii ma doon ko nu jënd, ndax nit a ñëwoon di ma yalwaan awma lu ma ko jox, mu yalwaan ma ci yàlla ma sarax ko sama bopp. mu yalwaan ma ci yàlla ma sarax ko sama bopp. loolu moo waral tey jii nga jënd ma. nee ñu jëmm jooje daa daldi wëlbatiku daldi jébbalu ci Seydina Xudar, wëlbatiku nag ni ko moom nga sa bopp. yëkkati nee ñu lu bari ci alal boole ko moom. suñu borom ni nax Seydina Xudar xoola tey ki la jëndoon wëlbatiku na doon ak moomeel ci sa loxo, alalam jëpp tey mi ngi ci sa loxo. loolu lépp nag dama bëgg nga xam ne ku jaayanteeg man ku nekk sam njaay mooy njaay ma gën ci loo jaayante. daal di ko ne nag képp koo xam ne laaj nañu la ci sama jëmm ji loo am te joxewoo ko, ëllëg boo jàkkaarloog man yàpp wu téye sa bët yi ba mu xool ma doo ko mën a am. maanaam kon di nga kersowoo dajeeg sa borom ëllëg. waaw jëmm ju la ni may ma ngir yàlla, wala abal ma ngir yàlla, wala defal ma ngir yàlla, nga man ko te defaloo ko jëmm jooju ëllëg bu jàkkaarloog yàlla du am bët yu gis yàlla, ndax du am yàpp wu téye gëtam yooyu. kon nag ñu ngi leen di dig dajeb jàmm incha allah. tey ji tomb bi moo doon ngëneeli dimbali sa mbokkum jullit. yàlla nu yàlla may lu ñu mën di dimbalante, du mën a ñàkk ci jaami yàlla yi, ñu am ak ñu ñàkk, waaye yàlla na yàlla wërsëgal ñi am ñu mën a dimbali way ñàkk yi ngir jëm yàlla rek. in uridu ila lislaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.